dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot. yal na yàlla def jaamu wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ci secret boo xam ni secret bu wér la, bu wóor la, bu mën a maye koppar. waaw mën a maye xaalis lool sax macha allah. waaw xam naa ko man nag bu fekkee ni dimanche nga koy tàmbali, bu dimanche jotee da ngay def 70 fatiha muy juróom-ñaar fukki fatiha. bu altine jotee nga def juróom-benn fukki fatiha mooy 60 fatiha. bu talaata jotee nga def 50 fatiha mooy juróom fukki fatiha. bu àllarba jotee nga def 40 fatiha mooy ñeent fukki fatiha. bu alxamis jotee nga def 30 fatiha mooy fanweeri fatiha. bu ajjuma jotee nga def ñaar fukki fatiha mooy 20 fatiha. bu samedi jotee nga def 10 fatiha mooy fukki fatiha. léegi nag noonu nga koy def rek di ko def chaque semaine noonu nga koy defee. man daal wax naa leen ni képp ku yàlla dogal nga def ko incha allahu rabbi at mii na nga xool sa bopp. maanaam bu dee ci wàllu xéewal moom di nit ñi dinañ dem ba jàpp ni yow dangaa bokk ci ñiy luxus, ndax sunu borom moom moo koy joxe. te faatixatul kitaab wax naa leen ni mën na lu ne. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.